Et vous avez dû entendre ces derniers jours certains généraux ailleurs qui ont fait comprendre que s'il faille qu'ils viennent avec leurs armées nous recoloniser, il faut qu'ils viennent. Voilà pourquoi je vous dis, préparez-vous à la guerre de haute intensité. Le général Michael Langlais et Ibrahima Traoré ana lan mooy seen problème ci vidéo tey bi nag ma fas yéene expliquer lan mooy problème ñaari général yi général Langlais et le capitaine Ibrahima Traoré. Bu dee yow nag gan nga ci chaîne bi te abonné go dama leen ñaan nga daal di abonné aimé vidéo bi commentaire daal di partager ba ñëpp mën see jot. On commence. Bon d'abord balaa maa commencé vidéo bi balaa ñëw ci le général Langlais mooy kan ak lan la wax Ibrahima Traoré dama leen di bàyyi ngeen déglu réponse Ibrahima Traoré ba pare ak manière bu mu ko defee ak façon bu mu waxee d'abord ba pare bu ko defee ngeen ñëw ma expliquer leen exactement naka la ko Langlais wax ba mu toll ci état bi ñu dem seetaan te ñëwaat. Et vous avez dû entendre ces derniers jours certains généraux ailleurs qui ont fait comprendre que s'il faille qu'ils viennent avec leurs armées nous recoloniser, il faut qu'ils viennent. Eh bien, préparez-vous à la guerre de haute intensité. Soit ils viendront eux-mêmes, soit ils passeront par leurs valets locaux qui sont ici pour essayer de troubler notre quiétude. Donc quiconque, je dis bien quiconque, que ce soit le terrorisme ou toute autre armée qui doit venir troubler notre quiétude, nous devons nous préparer à les accueillir sur de long terme et intensement. Voilà pourquoi je vous dis, préparez-vous à la guerre de haute intensité. Et nous allons suivre ces entraînements-là. Nous passerons à d'autres groupements pour intensifier les opérations et essayer de pacifier. Bon, yaakaar naa ñu ñëpp dégg nañ vidéo bi nga xamante ne ci Ibrahima Traoré doon na ci tontu le général Langlais. Le général Michael Langlais nag benn général la boo xamante ne ci mu ngi nekk fee ca armée Amérique moom nag jamono ji mook Ibrahima Traoré comme Palestine ak Israël métti na trop ñoom ñaar. Parce que dara waralu ko mooy que Ibrahima Traoré dara ump leen que ni dañ ko naroon a rey ci bésu samedi 19 avril 2025 bii mu coup d'état de juillet bu amoon foofu Burkina Faso. Mais ñu dawal presque 5 jours du jeudi 4 jours 5 jours le général Langlais daal di def benn discours boo xamante ne si mu ngi fépp ci internet bi daal ci adressé kii nga xamante mooy le général le capitaine Ibrahima Traoré. Mais li mu ko wax mooy que ni. nekkoo defoo lu dul di jël la réserve d'or ba Burkina di ko ndayale sa bopp ngir lan te sa bopp ci nguur gi maanaam fexee def la tout naka nga mën a def ba mën a toog li nga xamante mooy nguur gi loolu donc moo sa yitee mais Burkina taxulaa jug mun a wax joo xamante ni si métti na képp koo xamante ne Burkina bi la te aussi Ibrahima Traoré boo gisee comme vidéo ma leen tegal sànq lu mu ko répondre nee na ko sax ba xamal ko ci biir vidéo yi mooy que ni bu fekkee yow da nga jàpp que ni mën nga li ngay def wala li ngay wax yaa ngi ko bëgg a appliquer parce que le général ba ci biir wax ci mu ngi naan damay ñëw récupérer Ibrahima Traoré pour libérer peuple burkinabé léegi nag moo Ibrahima ba leen xoolee ci biir vidéo mu ngi leen wax quiconque répété ko 2 fois quiconque mu ne képp koo xamante ne si yaakaar nga ni yow mën nga ñëw jëlee ma fii soit nga nekk les équipes terroristes maanaam mu nekk ay ñoo xamante ne ay terroristes nañu doon. wala ay alliés yoo xamante ne si le Langlais moo nekk seen allié wala ay même sax tuddeewu leen ay alliés mais plus particulièrement mu leen tuddee comme genre des traîtres parce que Afrique yàgg nañoo gis que ni les occidentaux bu ñu bëgg éliminer kenn duñ fi indi français duñ fi indi allemand duñ fi indi beneen xeet budul africain ak morom africain moom sax wax na leen ko ne leen képp koo xamante ni yaakaar nga ni boo ñëwee di nga ma mën a jëlee fii ma ne wala mën nga indi beneen mën nga déstabiliser suñu dëkk. ata maa ngi lay xaar mais nag préparer guerre haute intensité ku ça veut dire que Ibrahima pare na mais Ibrahima la plupart ñu ngi laajte mais pourquoi ce gars répondrait comme ça et lu tax mu am fitu répondre nii dafa am ñu ko ngemb wala dafa wóolu arméem les 2 questions loolu la gars di posé wu mais dafa am ku ngemb ñëpp xam nañ ko wala ñu bari si ñun xam nañ ko mooy la Chine te ñun ñëpp xam nañ Chine moom jamono ji bokk na ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi jamono ji kon nag kum ngemb doo doon ragal mais nag Ibrahima Traoré dafa am benn dynamisme boo xamante ne si mu ngi koy doxal jamono ji biir Burkina mooy que ba mu ñëwee dafa njëkk a jël les bases militaires ñi nga xamante ne mooy français yeneen dëkk yi képp ku fa am base militaire les français la sax
mu jël leen dégager leen lépp loo xamante ne si occidentaux yi dañ ko faraan def di sàcc or bi yóbbu lépp loo xamante ne si day déstabiliser dëkk ba lépp loo xamante ne si mu ngi ci biir dëkk ba te bokk ca rek dafa jël lépp dégager ñu nag intérêt Burkina kase léegi nag loolu nag moo arrangé wul ñeneen ñi loolu nag moo leen arrangé wul lii ñu bari nag xaaruñu ko woon sax ci le capitaine Traoré mu waxee nii mais le général lu mu waxee nii mais accusation yi dafa garaaw ku ne da nga koy xool ci sa président rek bu ñu ko waxoon da nga jël nguur gi rek ngir sa ressource ci réew nga téye ko ngir mën a xool nag nga mën a def ba toog ci réew mais le capitaine instant bii nii ñu bari tamit dañoo tiit ci mbiram ñu bari surtout le peuple burkinabé parce que ñu bari dañuy poser question aussi que ni est-ce que duñu def lu ñu def Kadhafi wala lu ñu def ki nga xamante ni mooy Thomas Sankara mais loolu man je crois pas que ni dina mën a jàll bi ci Ibrahima Traoré parce que jamono jooju àdduna bi maanaam dafa nekkoon ci benn dynamisme boo xamante ni ci jamono ji maanaam même sax ñu nekk population bi dañoo raw politiciens yi parce que jamono jooju lu gën a siiw mooy que internet amul woon information ni nga ko mën a daan am sa daar ba daanu ko amee mais léegi renseignement yëpp du nga ko mën a am fii nga toog même li xew biir buntu palais sax mën nga ko kenn romb rek filmer du ko ci internet bi nga xam exactement la moo fa xew bu njëkk rek mën nañu jël sax ab président assassiné ko rey ko pendant une semaine kenn du ko xam ci dëkk bi kenn même coup d'état bi amoon ci bërki Demba Ndiaye ba mu amee ca daar ba ndaka àdduna bi yëpp yëg nga ni coup d'état raté am na fee nga xamante ni mooy ca Burkina Faso te équipe renseignement bi nga xamante ni si Ibrahima Traoré mu ngi am ak ñi nga xamante ni si ñoo ko protégé jamono ji lu ci mel ni la Russie ak lu ci mel ni la Chine boog ñooñu nekkuñu ay coomo yoo xamante ni si bu ñu allié ak yow dañ lay bàyyi noonu kese te lu ci gën a garaaw mooy que ni Chine àdduna bi yàlla na fi yàlla def jàmm te Chine ak Amérique jamono ji may wax ak yow nii xawuñ kon bu Chine amee occasion wu bëgg a laalante ak ki nga xamante mooy Amérique da koy mën a jaarale ci kii nga xamante ni mooy Burkina kon day def le tout ba mu rox soow ak ki nga xamante ni mooy Burkina bu ko defee nag le capitaine Ibrahima Traoré dem fit parce que dina xam ne am na ku ne ci ginnaaw mu la Chine te ñeem moom sañu ñoo ñëw sax naan dañuy def benn rapport de force la moom yaakaar naa xel xalaatu ko mais aussi le général Langlais lu mu wax man góobu ni dina ko def mooy que ni day ñëw def rapport de force ak Ibrahima Traoré jëlee ko ci nguur gi libéré peuple ki nga xamante mooy Burkina man góobu loolu te yaakaar naa moom du ko mës a def. et ñu bari ñu ngi posé question aussi kon la ko waxee sànq boo xam est-ce que duñ ko bis du ñëw ñu rey ko mais je crois pas que dinañ ko mën a rey ñu bari nag ñu ngi naan tentative yi ñuy def nii du dëgg ay théâtre la bon peut-être ñoom foofu la seen xalaat toll mais le capitaine là boo koy topp di xool situation muy dund nii nga xam ne nii gars yi lu ñu mën a def ba rey ko lañ koy def parce que instant yi dafa téye intérêt yeneen réew yu bari lu ci mel ne France te France jamono ji may wax ak yow desewul kudul Sénégal ñun la dese ak Côte d'Ivoire ñun dong la dese ñàkk na Mali ñàkk na Niger ak ki nga xamante mooy Burkina léegi nag bu daan am 100 léegi 25 lay am parce que ñaara ko dese muy Sénégal ak Côte d'Ivoire moo tax les occidentaux yi nii France sax boo xamee dina dem ruuxi ki nga xamante mooy la Langlais pour mu mën a def lépp pour déstabiliser dëkk boobu mais gëm moon ni dina ko mën a def parce que le capitaine sang bi voilà il est fort wallahi te pare na ci bépp fànn nag mbokk yi xam naa nag fii laa di seet ak yéen ci vidéo tey bi te aussi bu leen fàtte di abonné di commentaire seen xalaat ci commentaire yi da ci am solo bu baax a baax mais surtout ngeen aimé vidéo yi ndax YouTube mën ko partager ba ñëpp mën cee jot chaîne bi nag dañ fi waxtaanee lépp loo xamante ne si dafay jëriñ ñun ndaw ñi jëriñ l'Afrique di jëriñ képp koo xamante ne si yaa ngi koy seetaan lépp loo xamante ne si xam-xam la mu néew mu bari ñu jëriñoo ko ñun ñëpp ñu bokkoo loolu mooy objectifu chaîne bi te aussi di leen wax que ni bu fekkee da ngeen bëgg a bokk suñu groupe WhatsApp premier lien bu nekk ci description boo ko bësee rek automatiquement dina la yóbbu suñu groupe WhatsApp nga daal di adhéré wu di leen jox dig daje kon ci beneen vidéo jaa ngeen jëf